samedi juróom-ñetti fan ci weeru janvier 2022 mooy bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal soxna Faty Mbacke moom soxna Penda Bouya bintu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Khadimu Rasoul ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbacke xalif général des Mourides sëriñ Moustapha Mbacke xalif sëriñ Mbacke Ibra Borom Mbacke Kajoor sëriñ Thierno Mbacke Gelongal xalif sëriñ Omar Mbacke Gelongal sëriñ Amdi Moustapha Mbacke xalif sëriñ Moudou Mbacke Gelongal sëriñ Abo Mbacke xalif sëriñ Abdou Karim Mbacke soxna Mariamu Mbacke moom soxna Ami Cheikh Mbacke sëriñ Fallu Mbacke xalif sëriñ Cheikh Mbacke Penda Bouya mboolem ñi sotoo ci soxna Penda Bouya ba ñoo am mbégte di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal soxna Faty Mbacke Penda Bouya bintu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Khadimu Rasoul samedi juróom-ñetti fan ci weeru janvier 2022 di samedi ji jëkk ci weeru maamu koor ma ngay amee Touba Daaru Minam kër sëriñ Modou Mbacke Gelongal bis ba nag daañu ci fàttalikuwaale njabootam gu tedd ga suñ borom dogal ñu dawlu sëriñ Modou Mbacke Gelongal sëriñ Abdou Karim Mbacke ak soxna Ami Cheikh Mbacke daañu leen fàttaliku ca bis ba ñaanal leen ca ñu ngi koy yëgal mboolem njabootu Khadimu Rasoul bokki Mbacke ak Mbusoobe ñi sëtoo ci Maam Mahram Mbacke seexi yoon wi kuréeli dayre yi ak association yi jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi di ca beral nag ab woote mboolem njabootu sëriñ Mbacke Ibra Borom Mbacke Kajoor rawati njabootu sëriñ Omar Mbacke Gelongal mboolem ñi fekk baax wura madi yu ndax bis bi ñoo ko moom góor ak jigéen mag ak ndaw di bisub màggal soxna Faty Mbacke moom soxna Penda Bouya samedi juróom-ñetti fan ci weeru janvier 2022 Touba Daaru Minam kër sëriñ Modou Mbacke Gelongal 9h ba 12h dañuy jàng alxuraanul karim ak i xasiida 14h ñu julli bernde 15h ñu waxtaan ci diine soññent ci bokk sant soññe ñaani bi mbooloo ma ñu ngi ciy sàkku teewaayu jullit yi taalibe yi xarit yi dëkkandoo yi soppe yi wëlëre ak am di jàmm yi di ñaan ku teew ca bis ba suñ borom defal ko ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Khadimu Rasoul barke sëriñ Mbacke Ibra Borom Mbacke Kajoor soxna Faty Penda Bouya doomi Bamba doy nëb cër waaye mbaax du tee ñaanal aljanna ku dem ay kër soxna Faty Penda Bouya na ko sa borom jéggal lépp lu mësaa naa lit na ko sët ya xëy sottal soxna Faty Penda Bouya leer ngërëm ñu dolli ko yiw yal na yàlla may ko ak njëndi aljanna yi kër yi kaw soxna Faty Penda Bouya yal na doom ya làq ngërëm sët ya sàmm diine te am ngor ba àggalay mébétam soxna Faty Penda Bouya màggalam gi waaju te ñëw yal na gudd fan bari wërsëg te mel na ndog du ko gaw la qualité qui fait la différence